alhamdulillah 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 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waa daayira Ahlul Fathi Ansaaruddin ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube. alhamdulillahi rabbil alamin mboolem xaaji cant yépp ñeel na yàlla mi borom mi def yi maa ngi seede ne kenn du yàlla ku mooy yàlla moom dong amul bokkaale di seede it ni suñu sang muhammad jaamam la yonentam la ñaan yàlla mu julli te salmal ci ki nga xam ne moom la yónni mu di njub ak yërmande ñeel mbindaafoon yépp ak ci ñoñam ak ci saxaabaam ak ñi leen topp di rafetal ba bés pénc ginnaaw loolu mbokk yi ci yàlla ñu bari ci doomu aadama yi dañuy njort ne li ñuy def ci wàllu politique kenn du leen ci xisaab yawmal qiyaama ba loolu tax na da nga leen di gis ñuy daganal mbir moomu ñu ciy daganal lu demee ni ki fen ci daganal wuruj di ci daganal naxaate di ci daganal sàcc di ci daganal wor waaye itam di ci daganal violence ci liy dëgg cay dëgg mooy ne njort loolu neen la amul benn cëslaay ci diine lislaam yàlla subhaanahu wa taala moo wax ci alquran mu ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara mu ne képp koo xam ne jëf nga lu toll nii peppu atom ci yiw daa ko gis ëllëg waaye képp koo xam ne tam jëf nga lu toll ni ci peppu atom ci lu bon daa ko gis ëllëg mu xam moom yàlla ci beneen aaya mu ne man amila salihan fa li nafsih wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid mu ne képp ku jëf yiw lu baax sa bopp nga ko jëfal waaye ku def safaan itam xamal ne yaa koy yenu ëllëg te xamal ne sa borom moom du tooñaakoon du nekk ku tooñaakoon ci ay jaamam ñu seetloo aaya yi dañ gis ne yàlla settiwu ci benn domaine ci yenn domaines yi bu ne man yaamal misqaala zarratin waxul ci domaine bi wala ci domaine bi domaine yi yépp la mboolem yëngatu doomu aadama yi yépp te yëngatu yooyu politique daf cee bokk kon lii dëgg ci sax mooy ne ñun ëllëg daañ ñu xisaab ci lépp loo xam ne ñu ko doon def fii ci àdduna ca tey ko bi nga xamee ne yegg nañ ci âge majorité ba ni ñuy génnee àdduna moo xam lu bari la wala lu néew jëlee nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innakum sa taxrisuuna ala al imara wa sa takunu nadamatan yawma alqiyama fa nicma almurdiatu wa bisat alfatima rawahu albuxaari mu ne yéen day da ngeen xëri ëllëg pour ñu jox leen pal mu ne waaye xam leen ne pal googu réccu rek lay nekk ëllëg yawmal qiyaama réccu lay nekk ci yéen ndax pal googu dafa mel ni soxna soo xam ne jigéen joo xam ne ku neex nu muy nàmpalee la waaye itam nag ku naqari nu muy feralee la li muy tekki mooy que pal gi bu ñu la ko joxee amaana mu neex de waaye nag bés boo pal gi jóge ci sa loxo dina metti loolu dina naqari waaye itam ëllëg bu la yàlla nar a xisaab ci lépp li nga doon def ci loola boobaa itam dina gën a naqari mu xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man waliya min amri almuslimina shay'an fa walla rajulan wa huwa yajidu man huwa aslahu minhu lilmuslimin
faqad xaana allaha wa rasulah rawahu alhakim. yonent bi waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne dénk nañ la dara ci mbiru jullit ñi nga nome ci keneen ngir mu saytu ko ca fekk ne bi nga koy nome am na keneen ku ko gën a mën ci jullit ñi nee na bu boobaa kooku na xam ne war na yàlla war na yonent bi. yàlla subhanahu wa taala waxe ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu la taxuunu llaha wa rasulahu wa taxuunu amanatikum wa antum taalamuun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen alquran bu leen wor yàlla di ak yonentaam bi ngeen di wor seeni kóllëre ci fekk yéen a ko tey. politique nag li muy tekki mooy taxawee mbiri société bi waaye ngir intérêt ñëpp, ngir intérêt mbooloom yëpp, maanaam lii defar société bi nga taxawee ko pour nag waa société bi yëpp ñi ci bokk ñëpp jëriñoo. loolu tax na ba politique lu baax la, lu tedd la, ndax doomu aadama yi mënuñoo dund lu mooy ci biir société. kon société boobu day laaj ñu tànn ay nit ñoo xam ne ñu intègre lañ, tànn nit ñoo xam ne ñu doylu lañ ngir ñu saytu li ñëpp bokk, ngir ñëpp jëriñu ci. loolu nag mooy wane solos politique ak ñi koy def. jëlee nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ida dayyat al amanatu fantasir saa qaal kayfa idaatuha ya rasulallah qaal ida usnida al amru ila gayri ahlihi fantasir saa. abu hurayrata radiallahu anhu dafa dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bés bu ñu sànkee kóllëre muy confiance boobaa xamal ne bu yow nga xaar saa ne saa ngi ñëw, maanaam bés benn ci mu ngi taxaw. Abu Hurayra ne ko waaw naka la ñuy sànkee kóllëre? mu ne buñ demee ba nga xamee ne dañuy jël mbir dénk ko ñu xam ne yeewuñu ko bàyyi fi ñi ko yeeyo. nee na boo ko gisee rek xamal ne bon saa solet. réew yu bari, xeet yu bari, nation yu bari avancé nañ, développé nañ ndax politique bu baax bi ñu topp. waaye itam ak itam góor ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne ñu intègre lañ waaye ñu am vision bu sori lañ di doxal politique boobu. waaye contraire bi itam am na. boo seetloo histoire da nga gis ay réew yu bëree bëri yu yàq ak nation yu bëri yu yàq. lu ko waral mooy rek ay politiciens yoo xam ne xamuñ lu ñuy def, xamuñ fu ñuy teg seen tànk, amuñu xam-xam ba, waaye itam amuñu jikko bi nga xam ne moom la nit ki war a defee politique, waaye itam amuñu pratique boo xam ne bu wér la, bu sell la. politique nag dafay laaj nit ki yenu ay responsabilité yu mag a mag te xam ngeen ne képp ku yenu benn responsabilité ëllëg da nga rendre compte ci kanam doomu aadama yi ak ci kanam yàlla. loolu nag li koy waral mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ba fa hadis bi yam rawahu Bukhari ak Muslim. mu ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, ay responsable ngeen, ëllëg nag daañu leen laaj li ñu leen dénkoon na ngeen ko saytoo, na ngeen ko doxalee ko. jullit bi nga xam ne dafay def politique dafa war a nekk ku intègre, nekk ku doylu ba nga xam ne dina doyloo li ñu koy fay, maanaam dina doyloo salaire am ba du laal lenn ci li nga xam ne moom ko. loolu nag li koy firndeel mooy hadis bi nga xam ne Buraydatu radiyallahu anhu moo ko wax. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ista'malnahu ala amalin wa razaqnahu rizqan fa ma axada ba'da zalika fa huwa ghulul rawahu Abu Dawud wa Hakim. mu ne yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne jox naa ko fonction benn liggéey mu ciy liggéey ma waral ko payoor bu ma ko ci war a fay, lépp lu mu jël leneen lu wuuteeg loolu ak càcc la ci ëllëg dina ko layoo ci kanam borom. jullit bi moo xam ne def politique wala deful politique dafa war a wax dëgg saa su ne, bërëb bu ne. jullit bi du war ci moom, du yell ci moom, du dagan ci moom mu yee fitna moo xam ci wax wala ci jëf. jullit bi nga xam ne dafay def politique dafa war a sellal yéenaam ci li muy def,
yéene ci rek jëriñ doomu aadama yi jëriñ jaamu yàlla yi waaye bañ cee yéene jëriñoo leen kon yàlla na yàlla defal ñu dégg topp ñu yàlla méngoo suñu mbir zaahiran wa baatinan alhamdulillahi rabbil alamin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu والصلاة والسلام على من أرسل هدى ورحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم إلى يوم الدين وبعد إخوة الإيمان إن كثيرا من الناس يعتقدون أن ما يفعلونه في مجال السياسة لا يحاسبون بها يوم القيامة لذا نراهم يبيهون كل سيئة في هذا المجال يبيهون الكذب والغش والخداعة والسرقة والعنف والإرهاب والحقيقة أن هذا الاعتقاد خاطئ وباطل لا أساس له في مبادئ الدين الإسلامي فالله تعالى يقول فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره وقال أيضا من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد نلاحظ أن هذه الآيات الكريمة لا تستثني أي مجال من مجالات النشاط الإنساني بما فيها المجال السياسي والحقيقة الثابتة هي أننا محاسبون يوم القيامة في كل صغيرة وكبيرة من أفعالنا الواعية في حياتنا الدنيوية من سن البلوغ إلى الممات عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون ندامة يوم القيامة فنعم المرضعة وبئست الفاطمة رواه البخاري وقال أيضا من ولي من أمر المسلمين شيئا فولى رجلا وهو يجد من هو أصلح منه للمسلمين فقد خان الله ورسوله رواه الحاكم والله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون فسياسة تعني القيام بتدبير أمور المجتمع لصالح الناس وعلى هذا فسياسة نشاط نبيل وشريف فالناس لا يمكنهم العيش إلا في إطار المجتمع مما يقتضي ضرورة إيجاد أشخاص متصفين بالنزاهة لإدارة الممتلكات المشتركة لصالح الجميع ومن هنا تبدو أهمية السياسة ودور الساسة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة قال كيف إذاعتها يا رسول الله قال إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة رواه البخاري لقد تقدمت بلدان وأمم عديدة بفضل سياسات صحيحة وصالحة انتهجها رجال يتصفون بالنزاهة وعمق البصيرة ولكن بالعكس أيضا هدمت بلدان وأمم من جراء تصرفات السياسيين ما لهم العلم ولا الأخلاق ولا الممارسة الصحيحة في السياسة السياسة تقتضي تحمل مسؤوليات كبيرة وكل من تحمل مسؤولية سوف يحاسب يوما أمام الناس وأمام الله لقوله صلى الله عليه وسلم ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته رواه البخاري ومسلم يجب على المسلم الذي يمارس السياسة أن يكون نزيها وقنوعا بحيث يكتفي براتبه ولا يأخذ ما لا حق له فيه لما رواه بريدة أنه صلى الله عليه وسلم قال من استعملناه على عمل ورزقناه رزقا فما أخذ بعد ذلك فهو غلول رواه أبو داود الحاكم المسلم سواء كان يمارس السياسة أم لا فعليه أن يقول الحق دائما وفي كل مكان لا يحل عليه أن يثير العنف أبدا سواء بالقول أو الفعل يجب أن يكون للمسلم الذي يمارس السياسة نية خالصة في خدمة عباد الله لا في استخدامهم اللهم ربنا
اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكوننا بها ولي ونصير. أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى صلاتكم مغفورين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa daayira Ahlul Fathi Ansaaru Diin ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube.